Visite internautes yi ba Sénégal ak samedi 11 novembre 2023 dal leen ak jàmm ci xibaar li jot a fees ci xibaar yi dañ koy dooree ak Dame Mbodj mi yëkkati woon ay kàddu nag fa li nga xam moo di ca Walfadjri wax nag ci parrainage yu Ousmane Sonko ak nag Macky Sall nommé bi nga xam se nag nommé na ko fa li nga xam mooy ay personne ca Sénat dàq fa ñoom Doudou Ndir tegaat fa ñeneen ñoo xam se nag Macky Sall dafa def erreur ndax erreur bi mu def ndax ñi fa nommé daal dafa teg koo xam se nag ci parti am la bokk mu amoon nag solution pour changer ko mais daal ba tey dafa dëgër bopp nag moom mii di Macky Sall Dame Mbodj yëkkati na nag Macky Sall nag lii muy def nag tegu ko ci benn yoon ndax lii muy def nii amul benn droit daal bu ñëw wax na rek Macky Sall daal dafa am benn parti boo xamante ne si ne daal moom rek moo fa am ay personne ba par dem teg ko ci Sénat te Sénat benn kuréel la boo xamante ne si ne boo fay teg nit amul nit kooku wërta lëkkaloog benn parti wërta bokk fenn mooy dafa war a neutre Dame Mbodj yëkkati kàddu yi wax na nag Macky Sall tappale kese nag la nekk instant bi jaagi jëm